mbokk yu ñu seetaan ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara dellu siwaat ci fukkeelu pàcc bi ak benn muy 11e épisode ci li nu dooroon ak yéen te mooy mujjug nooni Sëriñ Tuubaa yi ci téere boobu nga xamante ni ci laa leen dajale muy Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, que sont devenus ceux qui ont essayé d'entraver la mission. ñi doon jéem a gàllankoor liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi fan la ñu mujj. maa ngi tàggoo woon ak yéen ci fukkeelu pàcc bi ci ki nga xamante ni moo doon gouverneur Merlin. kon ci fukkeelu pàcc bi ak benn dañu ñëw ak yéen ci jëmm joo xamante ni bii mën nañoo wax ni moo doon noon bi gënoon a noonu Serigne Touba te mooy Paul Marty. Paul Marty mi ngi juddu ci dëkk bu ñuy wax walla réew mu ñuy wax Algérie la juddoo. lu ko waral mooy baayam da doon ab fonctionnaire doonte français la it dañ ko indi woon Algérie maanaam foofee fa lañu ko affecté woon waaye baayam français la yaayam itam française la kon baayam ak yaayam ñooy ay français waaye moom Paul Marty foofu yi ma leen wax fa la gane jamono. foofu itam ci Algérie fa la jànge ba am ay lijaasaam. moom nag bi mu jàngee la mu jàngoon moo doon interprète militaire. loola daf caa ngéeju woon ab jongante la woon di ab concours boo xamante ni moom la def. xanaa ma fàttali leen rek di leen juróom benni fan ci weeru sulet atum junne juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñaar le 6 juillet 1882 ci la Paul Marty juddu ci dëkk bu ñuy wax Boufarik ci Algérie la nekk. kon mel na ni moom ngéeju na ci naar yi walla arab yi ndax mi ngi faatu ci le 11 mars 1938 ci Tunis. kon Algérie la juddoo, Tunisie la faatoo. moom nag concours boobu doon concours d'interprète militaire moom la def waaye ba mu ca bàyyi ko itam dañ ko yóbbu Tunisie ndax booba mi ngi ci armée bi. ba mu demee Tunisie def na fa juróomi at. gannaaw ba la ko benn professeur boo xam ne ab labbe la ñu doon ko wax Rosano digal ni ko daal dama bëgg nga spécialisé wu ci làkku arab. mu def loolee ko professeur bu wax ba
dem ba gën a dégg arab yi arab gannaaw ba dañ ko takkal ndomb ak tànk mu doon ab attaché ci bureau des affaires indigènes ci Tunis 1907 la fa dem gannaaw ba ñu jël ko yóbbu ko Casablanca ca Maroc ci at moomu 1907 mu def fa ñeenti at ba ci 1911 1912 nag lañ ko indi Sénégal moom wax naa leen ni leen su doon am na métier moom attaché gannaaw interprète bi mu jàngoon attaché la woon ci bureau affaires indigènes ci Tunisie gannaaw bi ñu yóbbu ko Maroc mu def fa ñeenti at ci 1912 nag la ñu ko indi Sénégal bi ñu ko indee Sénégal mën naa wax ni mbirum sëñ Touba moo tax ñu indi ko Sénégal lu tax ndagam moom géeju woon na ci làkku arab tubaab yi jële nañ sëriñ bi gànnaar indi ko Ceyeen Jolof waaye li ma leen waxoon ni leen moom maanaam ñoom tubaab yi ni ñu ragale woon sëriñ Touba ragale wuñ ñu woon ñi jàmmaar la woon ak ñoom ñoom tubaab yi ñooñ lislaam yore ngànnaay di xeex ak ñoom ndax bi ñu yóbboo sëriñ bi ci ngir bëgg ko isolé soreel ko ba kenn du fa dem ba teg ca visa bopp li ñuy wax visa Schengen léegi moo gën a yomb visa pour dem ci Jolof waaye teewul ba ñu gongi kook sëriñ bi foofee ca Ceyeen Jolof bi ñu leen dañ ko yóbbu Buqatul Mubaraka di Njaareem ci weeru janvier 1912 ca weeru octobre ba la ñu jël ki nga xamante ni attaché woon rek la daal di koy indi Sénégal bi ñu ko indee Sénégal gouvernement AOF ñoom ñoo doglu ndomb ak tànk gu yees ndax fii li fi amoon moo doon directeur des affaires politiques directeur des affaires indigènes waaye moom dafa ñëw ndegam géeju na ci arab ñu takkal ko ndomb ak tànku directeur des affaires musulmans te loolu sëriñ bee taxoon dégg na arab te it dana feeñ ci kanam nit ku bon la woon ñu takkal ko kon ndomb ak tànku directeur des affaires musulmanes ngir muy saytu mbirum sëñ bi ndomb ak tànk googu dañ koo sos dañ koo créé amul woon waaye ngir mu mën a saytu sëñ bi nekk ci lislaam loolu moo tax ñu takkal ko ndomb ak tànku directeur des affaires musulmanes octobre la fi ñëw novembre décembre 1912 jeex 1913 mu def ab étude ci sëriñ bi tudde ko les mourides d'Ahmadou Bamba gis naa ñu koy layal ndax moom bari na saa Sénégal yooyu dafa dee ci seenu xol ba léegi boo ko tuddee day mel ni da ngaa tudd seeni waajur walla da leen di metti ñuy wax ni gouverneur William Ponty moo ko sant pour mu def étude boobu waaye loolu c'est faux amut lu tax mooy nit ki mënoo ñëw ci am réew def fa ñaar walla ñetti weer ki ngay def ab étude ci moom day fekk nga war koo dund ba xam ko walla boog nga def ay gëstu ca ña ko xam doog a def étude waaye moom mënut a ñëw Sénégal def fi ñetti weer mën a def étude ci les mourides d'Ahmadou Bamba te ñuy wax ni Ponty moo ko digal li koy weddi mooy Ponty am na kuñ doon wax Tévignon
Tevigno bi sëriñ bi nekkee gànnaar certainement moom moo doon commandant ba waaye seetlu na sëriñ bi ba tax mu bind tubaab yi di sàkku ñu delloo si sëriñ bi Sénégal ni leen fiñ ko indi tàng na dëkkukaay doy na war loolu dem na ba jeexital ni ci wér-gi-yaramu sëriñ bi kon gisatuma lu war a tax ñu di ko téye fii ci Mauritanie kon kooka ma ngay doxal yërmande te it nee na dama koo seetlu saa bu nu amee yitte lu mu ca man dana nu ca jàppale ba noppi di xew-xew yi nga xamante ni bii moo xewoon fii ci Mauritanie moom de dèjà selenglu yoonam nekku ca bokku ca woon xew-xew ba mooy l'administrateur colonial ba fa nekkoon ñu doon ko wax Xavier Koppalandi moom daa am lente ak sëriñus naar sa kilifa yi diine ya fa nekk ñu faat ko mu amoon ay yëngu-yëngu moom Tevigno moomu nee na sëriñ bi bokkul woon ci yëngu-yëngu ci gàttal daal moom moo wax bind ngir sëriñ bi dellu si kon kooku am na yërmande ci moom bi ñu indee sëriñ bi ci Jolof itam moom Tevigno ci 1908 bi ñu sosee province bu Bawol te jël njaareem def ko muy gëble gi muy capitale bi ñu jël ko moom lañ fa njëkk a yóbbu comme administrateur bind na gouverneur di sàkku ci moom ni ko Ahmadou Bamba moomee nekk Thièyène laa bëgg ngeen indil ma ko fii ci njaareem tubaab yi gàntal loolu ñeenti at gannaaw ba la ñu doog a indi sëriñ bi njaareem kon amoon na yërmande bëggoon ñu indil ko sëñ bi ci wetam waaye li ci kéemaane mooy bi mu ñëwee njaareem am na ñu muy jaxasool ñu di ko wax ci sëñ bi ba mujj mu doon ki gën a doon noonu Sëriñ Tuubaa ci ay bind na rapport ci sëñ bi bu doy waar yónnee ko gouverneur u Sénégal gouverneur yónnee ko gouverneur général William Ponty gis rapport ba bind gouverneur u Sénégal ba nekk Ndar ni ko waxal Tevigno li muy def na ko bàyyi li muy bind ci Cheikh Ahmadou Bamba amut wérut ndax ma ngay wax ni xasidaam yi da koy taalif ngir ŋàññ France di xas tubaab yi kon artu ko nee ko loolu yi na ko dakkal loolu teewul Tevigno bindaat beneen rapport bu gën a doy waar rapport bu njëkk ba bi mu ko yónnee waatee gouverneur u Sénégal mu yónnee ko gouverneur général William Ponty bindaat la mu bindoon beneen leetar artuwaat ko ngir mu bàyyi ba mu bàyyiwul daf ko jëlee njaareem gouverneur général William Ponty dafa daal di jëlee kooku nga xamante ni bii moo doon Tevigno kon koo xamante ni bii gis nga ñuy bind ci sëriñ bi lu dul loona nga artu ko doon bind bàyyiwu ko ba nga jëlee ko fa kon bu ñu waxee ni moo digle woon étude boobu amut moom moo jël initiative bu boppam étude ba soo demee la mu ca wax sax dafa leer dafa wax ni yoonu murit dafa def toq diw tache d'huile ndax mi ngi juddoo woon diggante Kajoor ak Bawal waaye mi ngi batu rek ba def ab dëpp néeg carte Sénégal wii ngeen gis nii lii mu ci ñuulal mooy fi murit yi jot a nekk ci Sénégal mu ni nag danaa ko ndar kepp ba du génn Kajoor ak Bawol wut ay agent recenseur tasaare leen ci province yi ak canton yi Sénégal yépp province bu ñu dem wala canton bu ñu dem dañuy recenser laaj ñaata nit ñoo fi ay jullit yooyee ñaata ñoo ca doon ay murit ba Sénégal gépp tey ñu indil ko foofa la jaaroon ni day ndar kepp yoonu Sëriñ Tuubaa bi étude ba képp ku toppoon Sëriñ Tuubaa lijjanti na ba xam fa nga juddoo ñaata taalibe nga am bàyyiwul dara moom yi nga xamante ni moo ni woon ci étude bi day ndar kepp yoon wi ba du màgg xam na nu baax ndax la mu bëggoon am na ko walla amu ko fexe woon na daal am ñu koy jàppale di ko renseigner di ko xamal ba tax mu jëf-jëf jooju nga xam ne moom la jëfoon raay wi ñu bëggoon a takkal sëriñ bi walla distinction boobu walla
mooy croix légion d'honneur boobu ñu bëggoon a takkal sëriñ bi ay pexe ma woon ndax moom moo ni woon li tubaab yi soxla ci gerte murit yi rek ñoo ko mën a béy léegi nag nanu fexee neexal seen kilifa gi di Cheikh Ahmadou Bamba ngir li nu soxla ci gerte murit yi mën nu koy béyal moo taxoon ñu jël raaya woowu ñu doon wax croix légion d'honneur indi ko njaareem ngir bëgg koo takkal sëñ bi te sëñ bi gàntal ñu leen croix bi sama diine mayuma ma di ko takk man pexe la defaat dafa créer conseil consultatif wut ñaar fukki sëriñ ca sëriñ sañu woowoon Ndar li ma bëgg a wax mooy neewoon naa leen mute ba muy woo sëriñ sa Ndar juróom-ñaari réew yi réew mu ci nekk jël na fa ab sëriñ woo leen Ndar bi ñu demee ba ni dañuy créer conseil consultatif itam réew mu nekk jëlaat nañ fa ay kilifay diine ba ñu mat ñaar fukki sëriñ wala ñaar fukki kilifay diine ñu ni ñaar fukki yii kat léegi ñooy saytu l'islam yi AOF Afrique occidentale française ñoom ñoo ko yor ñoo koy saytu foofu laa leen di wax ni ñiy wax naan sëñ Touba dañ moo doon numéro 4 ca Ndar ma ni leen man de archive tubaab yi fenn laa gis fu ñu defaleeb sëriñ bi numéro te mooy conseil consultatif boobu nga xamante ni dañoo tàmbalee 1 ba 20 numéro 1 ba Cheikh Sidel Baba la woon numéro 7 El Hadji Malick Sy numéro 8 Cheikh Ahmadou Bamba foofu laa gis fu ñu numéroté sëñ bi waaye sëriñ bi kuréel googee musuta dem seenub réunion musu caa yéem wala mu dox ca dara loolu yépp pexe yi Paul Marty la woon ndax yeewu koo xamante ni bii yeewu na ko da doon mat ak a ëf ndax moom koo xamante ni danga yoonam wi mu sañc yow yaa wax ni da ngay taxaw ngir yoon woowu bañ a màgg kon soo ko mënee rey da nga koy rey soo wàññee ko di ko proposer teraanga yooyu muy croix légion d'honneur dugal ko ni ko bokk nga ci ñiy saytu diine yi AOF kon day mat ba noppi di ëf kon tubaab yi la ñu bëggoon ci moom xam nañu ni mën na ko ndax du nit ku baax dégg na arab xaside yi sëriñ bi bind da koy dawal da mën na koy jàng di xam li ci sëriñ bi wax di ko tekki moom demoon na ba am ñi jege sëriñ bi xaside googu nga xamante ni moom la sëriñ bi tënke lay sal bir aye boobu mu jot ko ba firi ko mbokk yi noonu sëriñ Tuubaa bu mag bii nag moom mbiram faaw mu mat ñetti épisode ñetti pàcc kon pàcc bu njëkk bi fii laa koy yemale dama ci daal di sof rek ñaareelu pàcc bi di deuxième épisode bi ci jëf yi mu jëf jëmale ko ci sëñ Touba ñetteelu épisode ba nag bu ko defee ma ñëw ci la ko ca fekk kon maa ngi leen di sant di leen gërëm topp leen ma ci ñaareelu épisode jëm ci Paul Marty